ci émission. waaw. ak Maïmouna Ndour Faye ci 7TV. waaw. nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef. kuy bokk ci élection yi. mësuma wax loolu. mësuma wax loolu li ma wax leer na dama ne li éliminer Ousmane Sonko moo waroon éliminer Bassirou Diomaye Faye ci droit Bassirou Diomaye Faye le fait que mu nekk candidat du man rek la jaaxal juriste yu bari jaaxal na leen. ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar liy njariñ ci réew mi nekkul ci àdduna bi nekkul Russie léew yi lënkaloog moom Afrique ay Bamako ki Mali ki Burkina fan lañ dem lan moo fa xew lu fa am. liy njariñ ci réew mi nekkul ci àdduna bi nekkul Russie léew yi lënkaloog moom Afrique ay Bamako ki Mali ki Burkina fan lañ dem lan moo fa xew lu fa am. Poutine àdduna bi moo ko soxla c'est-à-dire dans la vie équilibre ak contrepoids dafa baax. Poutine dafa baax ci àdduna bi. parce que mënuñoo am àdduna boo xam ne États-Unis dafay nekk ak Europe di def lu leen neex di teg di def di dindi te amul benn contrepoids loolu mënta am. bépp chef d'État africain bu def déclaration hostile à la Russie Wagner dana jóge Mali. dugg sa réew. waaw vraiment. waaye kon Yérim li ngay wax nii comme ñun ñii li ñuy wax nii sax wóorul quoi. à t'écouter c'est comme si Poutine c'est après Dieu rek c'est lui qui vient. bin Kinaana bin Huzayba bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Maad bin Adnan maam mu mu jur rek maam mu mu am rek ba Adnan nit ku baax